waaw salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum les autorités de ce pays waaw instant bi ñu ngi fii ci zone bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee la zone non aedificandi donc ñu tuddee ko lagu Mbëbës bi donc dañu signalé léegi ay nit ñi nga xam ne dañuy ñëw la nuit dañuy ñëw gis nga leen ruu yaa ngi nii gis ngeen ruu yi fii gis ngeen ndaraan il ne travaille que la nuit bu ñëwee di sëkk li nga xam ni mooy dex bi la nuit donc ñu def alerte aux autorités de ce pays pour ñu ñëw intervenir fii parce que lii yàgg na am ci fii nga xam ni tey jii vraiment dem nañ ba tabax toutes ces zones là donc ñii seen intention mooy lan muy suul dex bi boo gisee Kër Massar côté yooyu yëpp Tivaouane Peulh di taa fii moo tax muy taa te gis ngeen lii yëpp ci dex bi la donc ñu ngi koy suul donc il ne vient que la nuit nañuy ñëw donc yor seen ndaraan di sëkk léegi nañ ñu ko signalé nous nous sommes déplacés pour venir ñu ñëw fekk leen ñu daw donc nag voilà la vidéo est là donc pour alerte autorités yi le président de la République alerter monsieur Ousmane Sonko premier ministre donc alerter aussi le ministre de l'environnement ak ministre cadre de vie ak Cheikh Tidiane Dièye aussi ñu ngi koy alerter sur la situation du lac de Mbëbës bi nga xam ni tey jii gars yi ñu ngi koy suul population bi nag ñi ngi alerter depuis fort longtemps surtout ñi nga xam ne ñi ngi dëkkee Apix chaque jour ñi ngi alerter mais mënuñu fexe ba autorités yi ñëw intervenir dans ci zone bi donc voilà li nga xam ne tey jii defoon nañ ko vraiment ñu gis ne fii bu tawee fii yëpp ndox lay doon gis na leen donc lac baa ngi nii gis nañ voilà autorités yi merci beaucoup jërëjëf.